salaam mbokk mi xarit am di jàmm ak réseaux sociaux rawatina yéen ñi nga xamante ni yéen ay safoo Tapha Faramareen di ko bëgg di ko suivre saa su ne Tapha dafa àndaat ak yéen comme ni mu leen ko daan defalee ci weeru koor bu nekk muy micro territoire yi mais cette fois ci c'est question réponse koor Tapha Faramareen fël feneen fu bees innové yàqu ko fan si loolu la ñuy wër dëgg neexul tey Faramareen mi ngi ci Baye Fall yi dugg seen biir poser leen question waxtaan ak ñoom ci koor gi ngir xam nan lañ koy dundee man ak yéen la Tapha Faramareen ak Diaz borom 413 pro toppaale ma Baye Diaz mais xoolal ak nataal yi ak sama nataal yi bu ko fàttee ok Baye Diaz si je ne me trompe pas maa ngi ci biir Baye Fall yi waaw mais dama fekk samay xarit samay mbokk samay tuub Baye Fall bi maa ngi lay siyaar. maa ngi leen taw féex. ba yaa ngi am jàmm bu baax. am mbégte kay taw féex na bu baax. mais yaa ngi waaj café geeg yooyu noonu su ma juumul da ngay waaj a joxe ndogu. waaw. wala moo tax yéen ngeen di bëgg di joxe ndogu. ñun dañ siy jaamu yàlla ji rek. di ci jaamu yàlla. waaw loolu la ñuy def. ndeysaan mais yéen a ngi woor. waaw ñu ngi am na ñu ciy woor. am na ñu ciy woor ñoo xam ne moom ay Baye Fall lañ paaleen lañ ñoom. ok léegi ma bëggoon a xam Baye Fall ak ku dul Baye Fall lan moo leen différencier. non amul différence. amul différence. ok kii day dund Baye Fall. kii di dund mouridisme. waaw ñaar yooyu am. waaw kii Sebra la àndal. kii ànd ak sëñ Touba mais ñaar yëpp benn la. ndeysaan amul xel ñaar. leer na waaw looloo waral gars yi naan man Baye Fall laa ñii naan man murid laa. leer na. doom yaay kontaan ci yow mais ba tey bàyyeegu ma ñaari ndaanaan yaa ngi nii toog sama ñaari gars yi doom yaay màggal naa la Baye Fall. bilaay bikon naa la waaye Tapha Baye. ba yaa ngi dal jàmm. maa ngi dal pis kay. mais naka koor gi yaa ngi ci kawam. saqanul noonu de Baye ndax suñu maam Adama rek. sunu maam Adama lu mu def. bilaay Baye sonn nan jarul jooy bul def loolu dama koy wax. bilaay mais lan la luy problème bi lan moo leen metti. si boppam moo tax nuy woor. barki yàlla loolu dañ ko war a wax. toon nanu ba si kanamu yàlla. loolu dañ koy wax. waaw mais maam Adama num ñu tooñee. mais yàlla bu la nee bul laal li mais bu ko laal. ko laal quoi tamit. loolu jarul laal. mais lu mu laal. Adama warul laal pom bi waay. Adama war na laal pom bi. tooñ na de ba ñi di woo. billaay maam Adama tooñ nga. maam Adama tooñ nga. maam Adama indi nga ñu fi ñu nekk fii di dellu ay yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. yooyu yëpp mënoon na ñàkk. ay woor ay yëpp. maam Adama daal boo nee pom ñëw. waaw maam Adama loo yàqamti. bàyyi rek sonal nga nu. xanaa xamoo bu teeyoon ma jëndal ko pom bu 100. bu 100 francs. waaw gars yi ba tey bàyyeegu ma man damaa mujjee waaru ndax maa dugg ci ñoom gàcce maa dugg ci Baye Fall yi mais léegi d'accord maam Adama tooñ nañu mais dama bëggoon a xam tey maanaam lenn quoi weeru koor gi ndax yéen a ngi koy matale lépp voilà yéen a ngi koy matale. waxoon nañ la ko daaw nag nan la ko waxaat dem. loolu moom sakkanul de. sakkanul waaw mais ñu ci kaw mais sakkanul lool. man daal xam nan lay wooree moom. damay woor bu ma xiifee lekk continuer mar naan continuer. parce que maam Adama la daal lu mu métti lépp maam Adama la. waaw kon ba tey kon maam Adama la mais ba tey bàyyeeguñu yéen ak Faramareen bi la ñu fekkaat fii suñu yeneen mbokk Baye Fall yi ñu ceene sama doom yaa ngi nii doom yaay màggal naa la. waaw delloo ziar Tapha. ba yaa ngi dal jàmm. waaw maa ngi dal jàmm bu baax a baax. waaw mais naka koor gi yaa ngi koy dund. waaw ñoo ngi koy dund saa su ne rek yaa ma gën a xam comme dab. waaw. ne ci kawam wala mu nekk sa kaw. non instant nag moo nekk sama kaw ba mënu ma wax quoi. waaw ni may wax ak yow ni moom dafa nekk sama kaw jàpp na ma torop tey moom. tey moom koor gi tar na torop si sama côté. ndeysaan waa dëgg mais ab ngëneel la mais ñu bëggoon a xam tey maanaam koor lan moo ko waral lu waral koor. yaa ngi di woor. lu waral koor waaw koor gi borom bee ko wàccee digle ko. waaw. moo tax ñu koy def. keneen digaluñu ko ku dul suñu borom te moom rek moo ko sañ. ku la tee si suba. ba timis ne la doo xewalu loolu moom suñu borom rek a ko sañ amul beneen jaamu yàlla bu ko sañ ci kaw mu ndef léegi ndaw ñi ñu bari xam nañ ñu suñu borom moo ñu ko digal mais xamuñu fan lañ ñu ko digalee maanaam fan lañu ko suñu borom digalee quoi ci aay ci alxuraan ci fan. waaw ci comme ci aay ban amaana ci ban kii. waaw mooy suñu borom fan lañu ko digal daal maanaam ci fan. ci fan waaw da ko wàccee rek digal ñu ko. ci alxuraan. waaw aaya bi. non aaya bi nag wax dëgg yàlla xaw ma ko. waaw aaya bi li ma dal ci aaya bi moo ko dal ci aaya bi kon aaya bi la waaw mais ba tey bàyyeeguñu
su ma juumul déggoo naag sama mbokku Baye Fall yi yaag Tafa Faramaren la ici c'est nous bàyyeeguñ te pareeguñ pour bàyyi dañuy ànd ak yéen dugaat xool leneen indil leen Baye Diaz borom 413 pro laalal ma nataal bi bu baax a baax a baax a baax